maire Ndakaar daanaka def na sensation përi dañ ko doon tàccu mu wone boppam ne toll ni Sénégal mi ngi ci guta fokk ñu redressé ko l'observateur ne kii di Barthélémy Diaz daa bëgg wonewu comme alternative bëgg remplacer ñoom Ousmane Sonko te nee na mënuñu dara looloo tax Sénégal nekk ci crise économique bi mu nekk ni sur ça ne l'appel retentissant du 28 mai naataango bi di Libération dellu nag ci rey bi ñu reyoon infirmier chef de poste santé bu Arafat sama naataango ne jàppaat nañ ñaari suspect waaw ndaxte te enquête bi wone ne nii daanaka ñaari gang lañ woon ñaari groupe deuxième groupe bi yoroon na oto moom moo waroon kon yóbbu xar yi ñu sàcc premier suspect bi ñu njort ni bokk na ci ñi rey infirmier boobule jàpp nañ ko naka noonu itam baay ba jot nañ leen moom ak baay ba yëpp jot nañ leen déféré au parquet sama naataango bii di Libération waxati itam ci Adama Adus Fall chroniqueur APR boobule sama naataango ne moom nag dañ ko jàpp yóbbu ko ci kaso lu waral li nu mel sama naataango ne Adama Adus Fall dañu njort ni dafa retiré xaalis jàmbur daanaka moom dañ ko envoyé 70 000 francs di ko envoyé dafa juum par wéew sama naataango ne Adama Adus Fall xaalis bi mu ne cëpp ci portable bi mu profito nu mu gën a gaawee dem retiré xaalis boobu le lekk ko kooku nag defoon erreur boobu woo ko ne ko Adus delloo ma sama xaalis 70 000 dama juum delloo ma sama xaalis Adus Fall di layam la mi ci la police kon dem jàpp kon kii di Adus Fall ne ko di nga delloo par force xaalis boobu le yóbbu ko prison war ko atte jërë ngeen jëf